doxaleeg Wally Seck barki Dembo Ndiaye Birame Dieng dama ko woo ne ko booba ñoo maa ngi animé Sali ca Mbour buy ànd ak Mbaye Faye di ñëw ma ne ko na la yàlla musal ci yaa ko yor lankal ñu naan la Mbaye Faye yaa ko yor lankal mu ne ma jërëjëf père kenn musuma wax loolu bañal boo ko yoree ba ŋàbb ko ba bokk ko lankal na yoruma ko ñoo ko yal na yàlla rus donc say waajur ci sa lépp yàlla rus say waajur ci sa lépp yal na yàlla rus waajur ndax waajur wu ne boo sañoon koo jur mu gën koy dox yal na yàlla rus yal na yàlla rus donc say waajur ci sa lépp yàlla rus say waajur ci sa lépp yal na yàlla rus waajur ndax waajur wu ne boo sañoon koo jur mu gën koy dox yal na yàlla rus jërëjëf barki sëñ Salim Mbacke mais madd mi ma lekk léegi. waaw. madd mi ma lekk léegi. lu ma jambul. dama bëgg le 29 juin. waaw bu ñu ubbee rido. waaw. di ma jox sa micro bi bala ma naan der ma ci madd bi ci ful. ni nga doxaleeg Wally Seck barki Dembo Ndiaye Birame Dieng dama ko woo ne ko booba ñoo maa ngi animé Sali ca Mbour buy ànd ak Mbaye Faye di ñëw ma ne ko na la yàlla musal ci yaa ko yor lankal ñu naan la Mbaye Faye yaa ko yor lankal mu ne ma jërëjëf père kenn musuma wax loolu bañal boo ko yoree ba ŋàbb ko ba bokk ko lankal na yoruma ko ñoo ko yal na yàlla rus donc say waajur ci sa lépp yàlla rus say waajur ci sa lépp yal na yàlla rus waajur ndax waajur wu ne boo sañoon koo jur mu gën koy dox yal na yàlla rus yal na yàlla rus donc say waajur ci sa lépp yàlla rus say waajur ci sa lépp yal na yàlla rus waajur ndax waajur wu ne boo sañoon koo jur mu gën koy dox yal na yàlla rus jërëjëf barki sëñ Salim Mbacke mais madd mi ma lekk léegi. waaw. madd mi ma lekk léegi. lu ma jambul. dama bëgg le 29 juin. waaw bu ñu ubbee rido. waaw. di ma jox sa micro bi bala ma naan der ma ci madd bi ci ful.